waaw fii si Combi Ndiayam takk na ko Ndiayam takk na ko lan la muy am taxawal wala ndax boobu bii de daa mel maa ko dara ko xam maanaam nga sax ci biir maa ko la nga raw ñu nga yaakaar e xala bi fayaku yëpp yam har ak en dem après so sama waay sama copain Modou Sarr Modou Sène haja ola ko salay kata ge ñu no tera nga fe rek borom fayaku kii bi wasa na rek tamit c'est mort Ndiaye mi gën a la jël avertissement ci am rek c'est normal i ana dero ko solar i ana dero ko min wa i rek ñom ne kay ci am rek c'est normal ñom lay ga ci rek do in bot ñom nak leen pour day dem sans ñom la jox ma be i ana jame min wa i ana jame ko solar i ana jame fa jokel ci in rek c'est normal waaw Ndiaye am jël avertissement mais ñom la nak rek fa et tu mudo jame segor tu mudo tu mudo foi voilà ata naga yo ko tigi chono rek il faut que demanda rek ata jox no kara nga fay ata jox no kara nga fay rek ni amusa ata beso rek na keno kala lit ambe soro nake fo nginde o kino hada jegna awak cewal de na ko imuñu rek aca ba wale aca ba léegi ñu ci boy ñu ay ci Combi tu ne permets pas ko ñom ne 300,000 ko poids lourd la mu gëna délégation lay joxe moo tax mu géey 500,000 ko mot waxtu wala lu ko ëpp woy amul ambiance amul 700,000 drapeau yee bëri rankadu ba poids lourd 800,000 900,000 le poids lourd parce que dans mon boy ouais allez 900,000 le poids lourd i anda jomi anda aha ya drapeau la xaalis yam 900,000 xaaliso 900,000 la mama mam ku mu ko joxoon tey ba du si gaale dugg Espagne kiro way ko ne ela okin naro jagit yam roga fe daga ka to maya lol jaka fe sinyam ke ande ga jogi naro jagit église le te Ndiaye mi jël tàgg ba ape daga ka to Ndiaye mi jël bay na ko momo aca boo jub gën na ci momo ay tour de garja momo ñu bëre balaake war nombu wala lan booy dana Ndiaye ami booy jugam Maba Ndiaye ami faya ko Ndiaye ami ñàkk na poids léger demi-finale ñàkk poids lourd premier combat préliminaire loolu mooy lambu